asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi dégg sunu kàddu rawatina yéen mbokki Amérique ak fu waay mën a nekk ci biir Amérique ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar waaye di ndokkeel ñëpp ci koor gi ñu génn di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu yàlla na yàlla nangu ko. mbokk yi ñuy dellu siwaat fii tey ci rajo bi di yëkkati ay kàddu muy kàddu yoo xam ne kàddu woote la waaye kàddu yoo xam ne bu ñu ko déggee woote ci lislaam la muy guddi gu mag guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy guddi prophète Mohammed Day in America ci njiital taxawaayu soppe xarit ci biir Amérique waaye ci njiital koo xam ne nii soppu ak xarit muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne képp ku bëgg yonent bi rek gëm naa ne bis bi sa bis la woote bi sa woote la ndax ki ko wooteel cofeelam ci yonent bi nim ci toll kon nag ñun ñëpp ñu bokk bëgg yonent bi yaakaar naa ne woote bi sunu woote la te képp ku ko dégg mën nga see wuy si muy Imam Muntaqa Sakho cofeelam ci yonent bi moo tax guddi gii mu jël ko jagleel ko képp koo xam ne nii rek bëgg nga yonent bi mu yemoo guddi gi nga xam ne tey moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci àdduna ñu tànn bis boobu nag di ko amal fii ci Amérique muy amee nag ca Staten Island ca jumaa ju mag jooju nga xam ne nii tey fa lañ koy defee muy 740 Delafield Avenue ca Staten Island mbokk yi yàgg nañ faa ñëw xam nañ béréb ba xam nañ place ba waaye adresse baa ngi noonu ci njiital Imam Muntaqa Sakho woote bi nag ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa ak foo mën a nekk rawatina ci biir Amérique rawatina nag këru diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi rawatina ci New York ba tax na maa ngi woote di woo képp koo xam ne yaa ngi nekk ci daayira Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ak bépp daayira boo xam ne yaa ngi aju ci moom ñu ngi leen di woo jaaree ko rek ci président El Hadji Djibi Diop présidente Ajaratu Marème Cissé ñu yóbbaale képp kuy góor wala kuy jigéen ngay dégg sunu kàddu xam ne bis bii kat Imam Muntaqa Sakho woote waaye julli di ñoo ko woote waaye yonent bi lañ ko wooteel kon ñu ngi leen ciy woo noonu lañ ciy wooyee këru diine yëpp nag bu ñu demee ci kër maam Cheikhul Khadim ñu jaare ko ci président bi nga xam ne tey mooy président Pape Sed Dramé sunu yaay maire Fama Dieye ak njaboot gi topp ñoom ñëpp nag ñu leen di woo waa kër maam Baye Niass ci taxawaayu képp koo xam ne kilifa nga Serigne Dame Baye ci kilifa gu mag ñu ngi koy woo di woo Hadji Bamba Sall Imam Mohamed Ndiaye mbokk yëpp ñu leen di woo noonu la ñuy wooyee kër maam Cheikh Al Khalifa noonu la ñuy wooyee itam képp koo xam ne ahlu Laayeen nga nekk ci biir dëkk bi ñu ngi lay woo di leen woo ci guddi gu mag gi nga xam ne ñoo ko bokk ak bépp këru diine boo xam ne daal yaa ngi ci dëkk bi di woo ambassadeurs yi jaare ko foofu di woo itam consulat bi jiital ci El Hadji Ndanga Ndaw ak ñi nekk ci consulat bi yëpp noonu la ñuy wooye association des Sénégalais d'Amérique ci njiital Mamadou Dramé ñu ngi koy woo waaye bàyyiwuñu kenn nag fépp foo xam ne sunu làmmiñ àggu fa sunu xol àgg na fa ak sunu yéene ba tax na woote bii nag dañ ko woote yéene woote ko ngir jëmm joo xam ne nii tànqam luwul daray lislaam waaye tànqam luwul lépp loo xam ne nii rek nit soxla na ko ci mu taxawu la ci
damay wax ne képp ku di jullit am nga yéen a ziyaare ji rawdu bee tey borom barrière or bee ka tëdd fee tey nga xam ne moom lañ bëgg a ziyaare ji mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam Imam Muntaxa Sakho di ci def liggéey bu am solo damay wax ne bëri na ko ziyaare ji yonente bi matale say farata bëri na ci loo xam ne Imam Muntaxa Sakho taxaw na la ci ku bëgg a dem Makka ak Umra mu la ciy taxaw kon nag kooku jël na léppam jox ko yonente bi ba moo tax woote bii mu jagleel ko yonente bi di ñaan képp koo xam ni daal yaa ngi dégg kàddu gi nga xam ne ñu nangoo nañ ko ci làmmiñu Imam Muntaxa Sakho di yëgal mbokk yépp di ñaan ne guddi gii daal invité nañ ci ñépp nag bàyyiwuñu kenn képp ku dégg suñu woote bi le 20 avril bii ñu jëm ñu ngi woo ñëpp ci Staten Island heure bi nag day teel a tàmbali ndax bëgg nañ fu 9h tàmbalee jotee dinañ tàmbali programme bi kon dafay teel a tàmbali fu 2h du matin jotee danañ fekk programme bi lépp jeex ndax kenn ku nekk fa ngay jóge nga mën a delluwaat ndax gan ñi dañuy jóge fu nekk ci dëkk yi kon nag loolu dafay baax ñu wax mbokk yépp ñu bàyyi xel ci guddi gi bàyyi xel ci bis bi képp koo xam ne bëgg ngaa teel a demit soo ma contacter pour war a jóge New York ci sama numéro danga ma jot wala ku mel ni soxna Ndey Fatou Diop Dabaax wala ku mel ni soxna Soda Thiam wala ku mel ni Imam Muntaxa Sakho nga jox ko dinañ coordonné ba képp ku bëgg a dem dinañ ko yombal ba nga mën a jóge fii New York ñu bokk benn oto ñum ñëpp am na oto boo xam ne nii mini car boo xam ne dina fi taxaw ñu dem dellu si waat incha allah loolu lépp ak yombal la goo xam ne nii yéen ñëpp yiw ci guddi gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote bii rek lañ doon def doon ko yaatal di ñaan yàlla yóbbuñu ci ak jàmm yamook le 20 avril muy guddi bi nga xam ne tey mooy guddi prophète Muhammad Day in America di guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi woote baa ngi noonu Staten Island lay doon adresse bi maa ngi leen koy fàttaliwaat 740 Delafield Avenue Staten Island kon mbokk yi loolu mooy adresse bi ngeen jël ko te bàyyi ci xel xam ne le 20 avril bii ñu jëm la incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bisu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ité bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad woo leen imam Muhammad Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359 Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi.